léegi ñetti boobu koñ yi yaa ngi koy dégg yaay ñetti boobu koñ yi nii. wuyul. lu ma neex ngay def fu ma neex ngay jaar. ñii ndeysaan ñii maanaam seen xër si yow la ñuy wax nii ak seen yi wax yu bëri. jàmbaar maa la la ñuy yem. jàmbaar maa la mun dellu ba ngay wax dama la déglu Sénégalais dañoo réer mbir ba fu ma jugee moo tax booy la da ngay doo laa mujjee bërël kooku moo la mën aller retour jàmmagan ku doon ki ngeen yaakaar kooku doon bërël kooku di daaw bu mu la jàppee da nga xam ne maa la mën aller et retour ak déglu père yow man lii dama sof bi nga yow tey ngay mujj tudd waa jàmm gën si làmb yow tey ngay mujj tudd waa jàmm ngeen si làmb. booy làmb ji nii amul luy sedd. déglu ma bu ma ba ngay wax dama laa déglu su may wax dama déglu yàlla ñu arrêté làmb le 19 du sedd. yow bu mbarki amul luy sedd déggoo ma la wax. si biir géew bi man ak yow mun naa la bàyyi. si biir nga géew jàpp sama ngemb ba dëgër dafa sori. yaa ngi dégg. arbitre doo koy siffler combat bi. avant tout damay woo benn biir ci man muy ñaaxarañ loo. ñaaxarañ loo maa lay woo si combat bi sa combat la. kii man damay kontaagal ay 130 kilos barki alxuraan 124 kilos. kii mun naa ko bàyyi mu jàpp ma ba dëgër barki alxuraan ma foo ko par doxaa daal. loolu deuxième la. yi nga yéen ñooñu di wax du man ak yéen man ak moom la waaye damaa bëgg. bu dee da ngeen ni mbayaar da ngeen ni carte xaalis. man mbayaar laa carte katu xaalis laa waxuma laa ko may supporter ñëwaguñu. ngeen teg man ak yéen ñu carte xaalis. waaw taxaw. Aline Gueye bàyyi leen rek signature la. da ngeen di carte xaalis bàyyi leen ñu def seen signature. man ak yéen ñu mbayaar man carte kat laa yéen dafoo leen. kay kay yàq la merci. Lamine c'est Adja. Liss taxawal ni yéen ñaar la waaw. Sénégal yëpp mooy seetaan jël bu yomb laa koy daan. Liss mi jël bu yomb nga koy daan. dama waat bàyyi naa waat dafa tere waat si lam mais jël bu yomb laa koy daan. Liss wuyul jël bu yomb laa koy daan. Liss wuyul. Modou Lamine. waaw benn la rek. dama koy ñaan rek man tey ñëw ma pour di wax di ko jox wala muy wax di ma delloo. waaw. dama koy ñaan parce que dafa wax si sénégalais ñëpp di dégg. man xale laa te nee naa ko bii du yooyu maanaam na taxaw laa lay ñaan nga taxaw rek dëgg sa bopp jël li ngay wax nii waxu bër man soxla ma loolu. jël bu yomb laa lay daan. promettre ma benn affaire lu tubaab bi naan promettre. waaw waaye léegi man gëmloo ma man ñaanal maanaam ba xam di nga taxaw loolu laa lay ñaan di nga taxaw booy. dama lay laaj ba xam di nga taxaw. jël bu yomb laa lay daan waxu ma la waxu jël maa yow yegguñu foofu di nga taxaw laa lay laaj. man mosuma réglé jàmbaar. wala nag maanaam lu ñuy naan ñaan bu nangoo sonal borom. caabi ak kànnaar ñoo mën a ànd nee na dina taxaw. kon amatul wax ah jël bu yomb laa koy daan. jël bu yomb doole. Liss Ndiago. Ada Fass. waaw maa ngi woo sama mbokku jaago yi. Liss. dina wax na nji ma ci na njàqu. a bugg na njàqu di nga fuur Liss kay taxaw nii. voilà na juraan njëriñ ja rek na ñaari njëriñ ja. waaw. Liss. barki alxuraan bu taxawee du yàgg bilaay. Liss Ndiago. Liss kay taxaw nii Liss. cey bi combat xuree si sa drapeau bi dootul am ci soiru lamb cey Alburax cey Liss Ndiago cey Ada Fass Lamine loo wax. cey Alburax waaw vous êtes sur la 2STV mbokk yi. cey lii cey lamb cey drapeau xuree si jàpp du yomb de. jëli la bu ma tojal demal mbaani ba xeeñ bu Ada Fass daa mbaani sama waajaa ngi noonu daam Civil Gueye Karajo. ashhadu an la ilaha illallah lay dundee gisal na la jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw man Ndiago Baye Fall la maa ngi sant Yeesu Christ maa ngi sant Yeesu Christ di sant Serigne Fall bu baax a baax Serigne Fall Liss Ndiago Ada Fass Bousso ah Liss Ndiago Ada Fass merci Momo merci. Fass
Ada Fass. ma ne la ñoo leen di seetaan Liss bu Ndiago teg ñangi bu ñu nekkee 5 personnes xajuñu ci 5 personnes. Liss kaay fii damaa bëgg yéen ñaar ngeen lamb déglu moo ñu boole man ak yow sa biir privé man du ma ci dugg lamb lañ séq man si lamb laay wax ak yow. yéen ñaar ay bu weesoo champion ngeen lamb. yoo xam ne Liss waaw wuy leen bu ma la xamaloon àdduna àll ci biir. waaw yéen du ma ñaar la yéen ko a far waxal. wuy ma Liss waaw wuy Ndiago. ma parce que loolu taxul ñu Liss. feeñ lamb Liss. moo tax ñu feeñ. wuy ma fii nañu yem si lamb waa kaay ñu waxtaan si lamb. parlons sport sa kaay biir privé yow ma yaa xam. dëgg la kaay waaw wuy ma Sénégal ñoo leen di seetaan àddina ñoo leen di déglu ay borom xam-xamu làmb lañu dafa am lu ñu bëgg a waxtaan ak yéen Lamine Seck pour géwél Fadam Liss Ndiago ak Ada ñu ngi leen di déglu bismillah Liss Ndiago maa ngi lay nuyu man Bour Gueweul waaw buur maa ngi lay fay. tey Ada ñu déglu tuuti rek experts yi ci lamb waaw li ñu seetlu ci yow mooy chaque combat Liss Ndiago day jël poids boo xam ni waaw waa lamb dañ jàpp ni jaaduwul waaw est-ce que jàpp nga ni que poids bi nga am war na mën a bëri ak athlète bu mel ni Ada Fass c'est la première fois ñu koy wax wala. non yàgg nañ ko waaw wax fa laa mun a yem quoi. poids bi arrangé na la c'est la première fois ñu koy wax si lamb si man wala. ah kay Ah. déedéet c'est pas la première fois waaw kon jeex na ñu doon wax ñooy waxaat rek ñu doon def ñu defaat quoi ah. Ada Fass bi mu jugee Tekmal objectif am mooy daje ak Siteu pour boo paree du ma la bàyyi nga avancé si yaa ngi dégg dama la wax benn affaire. waaw ki nga booy yii nii di lappi waaw ku si jaar si man si ngay mujjee wax ay waxu waa jàmm gën. mais moom objectif am ba muy wax jàmm gën. Waaw. waa jàmm gën dañ maa làqoon si rukk bi. bi muy wax ñii ñëpp ku siy wax si waa jàmm gën daa fekk ñu làq ma si rukk bi. doxal Fadam lu tax bëggaloo ko tudd Siteu ci combat bi parce que si doon new fi Liss moo fi nekk. acca waaw Liss yaa moo fi ngi ne dégg mu doon wax si ñay tëkk maanaam gaynde taxaw sa kanam def la nii. Fadam kaay toog sa Doo chaise bàyyi ba nga génn si lii yow. waxtaan nga Liss waaw. da nga war a bëre ak Ada Fass Ada ñëpp jël xeex bi jox la ko bàyyi ko jël bëre bi jox ko ndax yéen ñaar bu ngeen àggee ci bëre jàppante wure da nga ci amul sens moo tax nit ñi jox la xeex bi jox ko bëre wala lan moo tax ba may wax sànq xanaa fekkee woo ko dama ne la. waaw xaw ma loolu noonu lu ma ciy tontu pour di leen jox ay règle di leen leeralal nii la demee wala nii sama combat yi passé yëpp dañuy wax Liss mënu ko dañ koy rey c'est-à-dire c'est que maa ñëw ay di tontu wala genre lan laa seeg a ñoom ma ñëw confirmer ko kii barki alxuraan mun naa ko bàyyi mu jàpp ñaari loxo ba dëgër dem toog après ma foowee ko si bëre. wuyul nee na ñeme na laa jox nga jàpp ba doyal mu foow ak yow daan la loolu fee naa doon suuf rek dégg nga maanaam jërë bu ñaax feere laa koy daan ana ndoo baar yi ndoo baar